Bismillahirrahmanirrahim. noo ngi nuyu waa daara ji ñëpp. mu mel ne daa am ñu sàkku woon ci bokk yi nu firil leen xasiida gu am solo gi nga xam ne sëriñ Abdourahman da koo defoon di ci marsiyal sëriñ Saalihu Mbàkke ci ba mu génnee àdduna. daa tàmbale nag a'uuzu billah bismillah wa salawaatuhu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimi. qasidatu risaain li cheikh al xalifa rahil Saalihu Mbàkke jazaahu llahu an al islaami wal iradati xayra jazaihi wa awfaa. dane lii xasida la goo xam ne dañ ciy marsiyal xalifa sëriñ Tuubaa bi gën àdduna di sëriñ Saalihu. yàlla na ko yàlla fay nag, yàlla na ko yàlla fay li gën ci li muy fay ku liggéeyal lislaam ak yoonu murid. bayit bu njëkk ba mooy jasimun ma asaabal muslimina bi faqdi cheikh taaji saalihiina. mu ne musiba mi nga xam ne daa dal jullit ñëpp ci demuk sëriñ Saalihu gi dëgg-dëgg daal lu réeréy la, lu màgg-màgg la. raxiilul xebbi Saalihu Mbàkke anna giyaabun mufjiun abkal uyuuna. mu ne demuk sunu soppe bi ci sëriñ Saalihu dem la gu tiis a tiis koo xam ne jooyloo na bët yépp. taxayal kayfa yusbixu jawu ardin min abnaayil xadimi xalat yaqina. mu ne li ci gën a doy waar nag, seetal rek nu xëy ak jaww joo xam ne doomi sëriñ Tuubaa nekkatul ci kaw suuf. faqul ma chita min wasfin daqiqin li hada al wadai shaddid laa tulina. mu ne jaww ju mel nii, situation bu mel nii, lu xëy rek gis jaww joo xam ne di dund ci suuf soo xam ne doomi sëriñ Tuubaa nekku fi. mu ne wax ci lu la neex ci di ko melal. situation bi mel noonu daal ñàng na ñàng goo xam ne mën nga cee wax lu la neex ci boo koy melal. te mu ne shaddid laa tulina, boo koy wax nanga ko wax bu baax, wax bu dëgër te bul ko nooyal. waxul in chita jawwun masawiyun rahibun kaarisiyun yaltaqina. mu ne bu la neexee daal nel xam naa ne jaww lay doon joo xam ne jaww ju naqare ju raglu ju fees dell ak musiba. waqul jawwun muriun mukfahirun abuusun qamtarirun yaatarina. wala bu la neexee nga ne jaww la joo xam daal jaww ju tiit la ju ñëkk ju triste. boole nag nekk jaww joo xam ne daa boole ab sedd bu méttee métti ak taw bu méttee métti. loolu lépp day misaal rek naqari jaww ja. ne wasaftal wadaa lakin laysa yughnika shay'an ghayru sabri sabirina. mu ne daal situation bi melal nga ko nu mu la neexee ak jaww ji, waaye loolu lépp du la amal njariñ fi mu ne. li am njariñ fi mu ne rek mooy muñ gu rafet muñ rek fi sas te moo am njariñ. fada lawla walaw aw layta aw ma yuraadifuha ka xawlil jaahilina. jara ma qad jara fasbir wa fawwid wa qul inna li rabbi raaji'uuna. mu ne da ngay muñ gu rafet, waaye bul ca boole di wax naa aka neexoon nangam, ba daal lii daal wartoon a am, ba daal wax yoo xam ne ñu réer ñu xamul dara ñoo koy wax, nga xam ne du waxee ku gëm yàlla. wax yu mel noonu nanga ko bàyyi, bul ko wax. li am daal am na ba noppi, muy dogalu bi yàlla ñëw na nga muñ rek te féetaleeg yàlla, te féetale sa bopp yàlla, te nga wax ne
ñëpp ci yàlla lañu jóge te ci moom lañuy dellu. ab julit bu musiba wàccee ci moom loolu lay wax. suñu borom ne alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. mu ne kon ci ñaari bayit yooyu bul nekk daal di wax yoo xam ne ku xamul dara ku gëmul yàlla moo koy wax. bépp baat boo xam daal day safaanu bul ko di wax, na nga muñ rek te xam ne yàlla dogal na la mu dogal te féeteeg yàlla. waxul fii dilli awdaain ka haadi taala allahu rabbul alamina. mu ne situation bi mel nii foo ko gis mooy musiba bu métti wàcc bu mel nii mel na dem ak Sëriñ Saalihu gi. yow gëmal yàlla rek te ne yàlla amul moroom, yàlla moo sañ, waxal loolu rek te muñ. wa xaafis mastataata ala iqtidain bi hada al faddi rasil kaamilina. mun nag na nga jéem loo man nag ci roy jëmm ji nga xam ne kenn la te gaañ yi nga xam ne dañoo mat sëkk mat ci biir ak ci biti daa mel ne moom moo nekk ci bopp ba féete ca kaw. foofu nag lay tàmbalee di wax ci ay jikkoom. mu ne imaamun kulluhu birrun wa taqwa muridun fawqa jam'i saadiqina. mu ne Sëriñ Saalihu daal imaam la boo xam ne léppam ak mbaax la, léppam ak ragal yàlla la. doon murid boo xam ne nag murid saadiq yëpp moo nekk ca kaw féete kaw ñëpp. xisaalul xayri fi shatta xulaahu fa dalla man baxal maayina. mu ne Sëriñ Saalihu man nga ne mboolem jikko yu baax yëpp yi nga xam ne dañoo taqalikoo di jikko yu baax yu kawe moo day mel ne day takkaay yu mu takkaayoo rek mu nekk ci moom, nga xam ne daa mujj mel ne jikko yu baax yooyu ci moom lay balloo di bàyyi ko ci moom. wa kullu makaarimil axlaaqi siiqat lahu abdan misaaliyan amina. dana Sëriñ Saalihu booy misaal ni mu làmboo jikko yu rafet yëpp day mel ne dañoo dajale jikko yu rafet yëpp ba mu dajee ñu màng ko rek jox ko mu féetewoo ko. koy misaal rek ni mu làmboo jikko yu rafet. mu doon nag jaamu yàlla boo xam ne dëgg-dëgg ab modèle la, nekk ku wóor a wóor. faqad jamaa shariata ma kamaalil xaqiqati bit tawaazuni qad ayna. ne sëriñ bi Sëriñ Saalihu daa boole sharia ju mat sëkk xaqiqa ju mat sëkk mun a équilibre benn ëpp doole morom ji nekk ca digg ba. moo tax muy misaal ne busuu bi yu shariati fii tafaanin wala busuu bi yu sharia fii tafaanin wa ibrahimu faal aljiili fii naa. na mu dunde sharia da koy misaale Sëriñ Mbàkke Buso la mel ne moom la jël ci dundu sharia. na mu jeexe tàkk ci sëriñ bi nag doon murid sadiq mu misaale ko Cheikh Ibrahima Fall. mu ne nag bi jamhil unsarayni bada faridan yurabbi wifqa ma yurdil mu'ina. ne boole gi mu boole ñaar yii di sharia ju mat sëkk xaqiqa ju mat sëkk ci la doone nag ab yarekat boo xam ne amu ci morom ci wàllu yare ak tarbiya. te nag na yàlla gërëme, na yàlla bëggee nu ko yare, na yàlla gërëme noonu la koy defee wifqa ma yurdil mu'ina mooy day dëppoog la yàlla gërëm. wa qad rabba sigaaran ma kibaarin fasaaru muhtadina wa murshidina. dana Sëriñ Saalihu yar na ay gone yar ay mag mujj nekk ñu jub tey jubale. wa qad arsa madarisa saatiatin li tarbiyatil banaati mahal banina.
yëkkati na ay daara yu bare tabax daara yu bare yoo xam ne lam ci jublu mooy tërbiya góor ñeek jigéen ñëpp. wa kam min munshaatin qad banaaha tu'izzu xayaata dunyaana wa diina. mu ne bari na lool lu mu yëkkati sanc ko tabax ko la mu ci jublu mooy nu am teddngal adduna am teddngal diine, féete kaw ci diine féete kaw ci adduna. fa kam min masjidin faxmin aniixin li wajhillahi shayyadahu masuna. bari waa na lool jàkk joo gis mu rafet lool taaru lool moo ko tabax ngir jëm yàlla. wa amara min misaaxaatil araadi bi fadlillahi ma faaqa zununa. bari na suuf yaatu yoo xam ne moo ko dekkil dundal ko ci nammeelu yàlla ci mbaaxu yàlla daal ci ay loxoom la jaare dundu te mu defe ko na nu kawe njort lool. wa jahaza maa shurbin fi biqaain fanamaaha wa arwa saakinina. mu ne Sëriñ Saaliw bariwaan ay barab yoo xam ne moo fa indi ndox, barab ba naat lool bari ndox lool ña fa dund màndi ba ña fa dëkk bokk wa arwa saakinina màndi. fa kaana rahmata almuhdaata lil xalq fanqaadu lahu mustaslimina. noonu mujj rek doon yërmande joo xam ne moom yërmande la ci nit ñi, yërëm leen lool di leen jubal nit ñëpp nag mujj womatu rek ñëpp nangul ko ñëpp topp ci ginnaawam. fanqaadu lahu mustaslimina. fekk nag dañuy faral di leeral rek ne al jazaa'u ala wala min jinsil xamal. suñ borom bu lay fay moom xeetu jëf ja nga jëf rek la lay fay. nga xam ne kon boo nee Sëriñ Saalihu ni mu bare yërmande lool nekk ab làquwaay nekk ab muccuwaay taxawu mbindeef yi ci biir ak ci biti. nan la ko yàlla fayee nag nit ñi nañu koy bëggee ak nañu koy nanguleeg nañu koy toppee day doon loo xam ne duñ ko sañ a bañ, duñ xam sax lan moo tax. sa tabqa hadihi al athaaru tutla wa tustaru ibratan lil axirina. mu ne na Sëriñ Saaliw yim fi bàyyi yëpp ci ay liggéey ak jëf yu baax day nekk loo xam ne dafay des ba faw du raaf mukk, dafay des ñu koy bind di ko jàng ñuy ñëwaat ci ak mujj dina yàgg rek ñuy ñëwaat di ca waaroo di xam mooy kan. jazallahu alfaqida jazaa xayrin bi akmali ma yujazi al muhsinina. mu ne Sëriñ Saaliw mii dem daal yàlla na ko yàlla fay ngën ji la muy fayee ab jaam boo xam ne daa def lu rafet bayit mujj ba mu tëje ko wasalla bisalaami ala almuqaffa wa alin wa sahabati ajmaina. daa julla ci yonente bi ñaanal ko salaatu wasalaamu moom ak ñoom ak i sahaaba. muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya.